Assalamualaikum warahmatullah. Waa tey dañuy togg pot de pois. Am sama pot de pois bu mag boobu mashallah. Ma am ndawal libaru ndawal, am pomme de terre, ma am carotte, pare ma am famille vert boobu mashallah, persil, oignon, kaane salade, laaj, kaane bu xeeñ bu kii boobu ak kaane sofia ak benn soble moom lay jël daal di ko mixé def ko sama nokkos. Léegi damay saaf pomme de terre bi waaw ba mu xaw a doore noonu inshallah. Bu ko defee nga xam ne dina yomba togg parce que petit pois bi dafa ñor déjà, kon lu koy ñoral day yomb inshallah. Léegi damay saaf pomme de terre bi bu ko defee ma seppi ko. Di leen jaajëfal leen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko saaku ci yéen, di leen jéggal bu baax a baax ci koor gi, di leen ndokkal aussi ci koor gi mashallah. Léegi damay mixé samay légumes yooyu lay mixé inshallah. waaw léegi ma pare lool ma daal di jublu. Léegi sama kii baa ngi noonu, benn soble bu mag laa jël moom lay boole sama mixeur, ma mixé lépp nekk kii. te sama pomme de terre bi ñor na, seppi naa ko. léegi damay sauté ndawal li inshallah. léegi ma def sauté ndawal li, dama koy bàyyi fii mu xaw a doore. waaw dama koy bàyyi fii mu doore daal, dama koy bàyyi fii mu doore, xam ne duma ko yàkkamti inshallah. te damay tibb tuuti sama nokkos bi ma dëbb bi ma mixé, ma daal di ko def ci ndawal li. ko defee ma mélanger ko noonu, bàyyi ko ba mu doore inshallah. léegi dama koy tëj, ma bàyyi ko fii mu doore. léegi ma xaar ba ci kanam ma ñëw xool. léegi li leen ciy def arôme dañuy am suñu herbe yi mashallah. am moutarde, am vinaigre, am poobar, am kii tamit paprika. léegi kii bi doore na, dañuy ñëw commencé def suñuy saf-safal inshallah. commencé na doore daal, dooregul carrément mais commencé na doore. léegi dama ñëw def samay saf-safal inshallah. léegi damay def tuuti moutarde, waaw ma def tamit tuuti vinaigre, waaw lu tolloo bu nekk daal lu tolloo kuddu bu ndaw rek. waaw ma def sama arôme tamit, moom tamit mashallah day safal togg, neex na tamit ci togg. ku ko bëggul tamit ba tey mën nga ko amet, mën nga ko bañ a utiliser arôme bi mashallah. léegi ma daal di def sama kii paprika moom herbe bu baax a baax la mashallah. waaw herbe bu baax la. léegi damay def poobar moom tamit mu am solo lool, mu saf lool mashallah. lépp daal tollu kuddu bu ndaw daal laa ci def, ndax ndawal bi bëriwul te kii bi tamit bëriwul, petit pois bi tamit moom tamit bëriwul, dafa yem daal. léegi ma dagg carotte, benn carotte laa jënd noonu daal di ko dagg yi yem yooyu nga xam ne day yomba kii. boo gisee ma sotti sama carotte instant bi parce que ba tey bu ñu fàtte ne kii bi dafa ñor ba pare daanaka petit pois bi. léegi damay sotti carotte bi fii mook ndawal li ma tëj, ma bàyyi vapeur bi ñoroo ko inshallah. bu ko defee après ma ñëwaat ci kanam xool nu muy def inshallah. liggéey bi gaaw lool, ndogu bu am solo la ñuy togg. léegi bàyyi naa ko fi ba ci kanam, ñëwaat xool. gis ngeen léegi doore na te carotte bi tamit commencé na ñor. waaw léegi daal ma def sama nokkos. léegi damay def nokkos bi ma dëbboon sànq ma wonul leen, moom laa def nii mashallah. waaw ndogu bu yomb bu neex tamit mashallah la ñuy defar, bu gaaw am solo lool mashallah. maa leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar bu baax. maa ngi ñaanal ñëpp jàmm mashallah. koor gi daal yal nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam. léegi damay ñëw daal di kii nii inshallah. damay ñëw daal di ñuluk noonu nga xam ne affaire bi day gaaw.
ñolof naa léegi ñolof bu yam rek léegi damay wàññi sama gaz ba mu des petit feu waaw damay wàññi sama gaz mel ni ku ko fàtte nga koy wàññi noonu bàyyi ko mu def ay affaire ndànkal ko noonu ba mu def ay affaire inshallah ko defee ma ñëwaat xool Mariam de moo nekk di ma jaxase instant bi léegi ma daal di ko xoolaat inshallah xool nu mu mel léegi ndox bi gis ngeen mu ngi wàññeeku bu baax a baax léegi kii bi sama petit pois bi raxas naa ko ba mu set dama kaa sepp ci pot bi daal di ko raxas ba mu set noonu daal di ko teg gis ngeen léegi moom lay sote noonu petit pois bi léegi dama koy sote bàyyi ko moom ndawal lekk carotte ba yépp daal mashallah yu yaa ba yépp bàyyi ko ci biir lépp mu def ay affaire am daal léegi dama ba tey sama gaz gis ngeen dafa kii foo laa def waaw léegi damay tëj nii bàyyi ko fi mel ni ku ko fàtte bàyyi ko lu yàgg après ma ñëwaat après 10 minutes wala 15 minutes yooyu léegi gis ngeen ndox bi fu mu ne nii mu ngi dem de mu ngi dem léegi ba tey dinaa def sama xorom léegi damay def xorom si noonu bàyyi ko ba tey inshallah bàyyi ko ba si kanam yaay ay 10 minutes yooyu noonu inshallah ma ñëwaat daal di xool fu mu toll waaw gis ngeen mbokk yi fu mu ne nii ndox bi jeex na daanaka tuuti moo ci des ba tey sama gaz bi dama kaa wàññi bañ mu lakk wala leneen dama koy baaral noonu léegi pomme de terre bi comme desoon na ñor bu kii boobu dama ko ci sote moom tamit ba tey mu gën a ñor inshallah di la ñaan ngeen aimé vidéo yi bu dee vidéo yi neex na leen ngeen aimé waaw baaram bi rek ngay bës bu dem ci kaw moom ngay bës rek bu ko defee nga def commentaire ku ñëw seetaan daal bu sànnee commentaire dinaa xam ne diw jaar na fi inshallah loolu daf may neex lool te daf may jàppale tamit vidéo yi nga xam ne day dem ba ci kanam engagement yi daw ci vidéo yi moom moo ko yóbbu